salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di amaan mbégte dalalaat sëñ Aliou Niang xam-xam sëñ bi kii da doon laaj lan moo doon dindi cat mais laata boobu ñu jox leen numéro yi ngeen xam ne mun ngeen see jot sëñ bi muy 77 287 25 44 wala si 77 853 67 95 sëñ bi bisimilah. waaw lii dindi cat nag bari na ci lu mag ñi di jëfandikoo te nit ki tey jii bu suñ borom dogalee mu jëfandikoo yii incha allahu taala ak lu ko cat jàpp dana ba ak nag anam bu mu ko mës a jàppoo ak nag ni nga ko mës a téewee dana ko ba bu fexee ut reenu sinc xobu ngeer ak xobu dóogóor mu boolee lii baxal ko ba mu bax di ci sangu sapata ayaamin moo xam nu ko cat mën a jàpp ci duna incha allahu taala dana ko baax te pour cat jàppaat ko dana doon lu tara ngir mu am kon loolu mag ñi dañ ko daan jëfandikoo ci wàllum dindi cat lu baax a baax xollitu soble doomu taal xorom loolu rek doy na ci dindi cat nga koy sangoo 7 jours xollitu soble ngay wut doomu taal bu tàng xorom nga boole ko def ko ci butéel di ko yëngal ba mu jaxasoo nga koy sangoo ba mu mat sapata ayaamin mu juróom-ñaari fan moo xam nu la cat mën a jàppee day bàyyi la yastaxlifan lahum képp koo xam ne suñ borom dogal na man loo na la nga fexe nga bind la yastaxlifan lahum juróom-ñaari yoon nga daal di wut daqaar bu saf sàpp nga jàmb ko ci cin boole koog la yastaxlifan lahum boobu guux ci sangu ci am na ñu naan sax naan ci waaye ajiwu ko guux ci rek sangu ci dégg nga incha allahu taala lu la cat jàppee day deñ te day toj sax liggéey loolu waaw même bu fekkee koo xam ne dañ koo yàggal liggéey ba dañ koo def ci boole ko jinne wala liggéey jalang lañ ko def bu ko jëfandikoo day dañ ba sebit kon yooyu noonu mag ñi mën nañ da ko nit ki mën na koo jëfandikoo ci anam boo xam ne dafay yomb te dafay gaaw torop nit ki tey jii suñ borom bu ko fekkee ni man loo na ko waaw day wut juróom-ñaari xeer waaw lii moo doy waar mag ñi daan nañ ko jëfandikoo lu bari nga wut juróom-ñaari xeer bu nekk nga jàng ci xamiikin sharikin yaplakin xayrakin barkikin barkaakin sarqikin xeer bu nekk nga jàng ko ci incha allahu taala ba juróom-ñaari xeer yi mat nga jël loolu tàngal ko ba mu tàng di ci sangoo sapata ayaamin mu juróom-ñaari fan yu daggut benn yoon ak lu la mën a jàpp day deñ ba set wecc macha allah waaw te loolu képp koo xam ne catooti na nee nañ day lem làmmiñ ca borom ki la catu làmmiñam day delluwaat ca moom dégg nga kon loolu ñëpp mën nañ koo jëfandikoo te dafa yomb jëfandikoo eau de javel bi nag li ma waxoon rek laay waxaat bu fekkee wàllum xeex cat képp eau de javel bi doy na waaw boobu yamut ak dara waaw moom da nga koy jënd di ko sangoo say mbir di dox ba noppi cat di la bàyyi liggéey di la bàyyi te lu la waay mësoon def boo ko sangoo mu dañ te seede yàlla te lépp lu la waay yéeneeti mu delluwaat ca kawam te cat du mën ci yow dara ilaa mamaati waaw kon nag na ko nit ñi di jëfandikoo bu demee ba jeex da ngay gis koo xam ne bu jeexalee rek di jëlaat waaw moom garab goo xam ne la moom cat moom fa la teeree waaw moo tax nit ki bu koy jëfandikoo nam koy jëfandikoo bu mu bàyyi ndax léeg-léeg nit jëfandikoo ko gis ci moom ak ibbeeku gu beer fekk cat daf koy door a ba darul borom ku ñàkk wërsëg waaye cat li mu koy door a ba moo waral ay mbiram commencé di ubbeeku dégg nga waaw tey jii nii tey ku suñu borom dogal ngay jëfandikoo wàllum cat nii nu loo ko waxee incha allahu taala cat dana la bàyyi te dootu la jàppati dégg nga te cat moo yor benn jikko joo xam ne kenn mënu koo misaal tey bu fekkee ay nit tey jii mu fekk nit ki nekk ci biiri moroomam cat dana dem ba doyadal ko ci moroomam ba dootuñ ko bëgg a booleeti ci dara cat it dana fekk tey jii kilifa am ay yenn maqaama yi wala yenn daraja yi mu yàqal ko ba maqaamaam dootu doyati dara cat dana fekk ñaari nit ñuy ànd mu dox seen diggante ba kenn dootu bëggati morom ba ñu naan déddale la wala ay yàqu fekk cat kepp la cat dana fekk sëy bu baax loolu mu tas ko ba ñoom ñaar di bëgg di tojante bopp loolu jikkoy cat la cat dana fekk entreprise muy dem ba ñëpp naan déetawaay entreprise bi am ambition am lépp loo xam ne tey entreprise tey mën na koo jëmale ca kaw cat ñëw yàq ko ba entreprise bi du doonati dara cat mooy fekk nit ki mu yor am ci boppam darajay buur mu indi ko ba ci darajay baadoola waaw dégg nga wala darajay kay yalwaan ca baadoola ndax cat kon cat li muy yàq ci doomi aadama ñun mun la ko misaal yenent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam nee na bu sama xeet doonoon ñett
waaw ñaar ya cat moo leen di dug làmmiñ leen di dugal ci biir bàmmeel ak bët dégg nga kon loolu na ko nit ñi di sóor bu baax a baax am na ñu ne benn ba am ñu ne ñaar ya waaye bu mu ci mën a doon rek yonent bi wax na ko kon loolu na ko nit ñi di sóor bu baax a baax a baax baax kon ku tedd ki moo mën a dem nag bay musu ci cat ak di ñu ci wala faatiya falaxi naasi gis nga ñett yi képp koo xam ne suñu borom dogal na ci aaye bu nekk nga dugal ci waradallaahu nga fexe koo dugal ci aaye bu nekk dégg nga ba mu jeex nga dugal ci 11 waradallaahu ci aaye bu nekk faatiya nga dugal ci 11 waradallaahu loolu rek dalay jox kënsu waaw 11 warada nga dugal ko ci faatiya dalay jox kënsu falax ak naasi benn bi 5 aaye la beneen bi 6 aaye la boo xoolee 6 aaye bi rek 11 faatiya yi dalay jox allahu 5 aaye bi boo dugalee 11 faatiya rek dalay jox mujibu loolu mooy allahu mujibu kënsu ku koy sangoo ak nii ma la wax da ngay am doo ñàkk te cat du mën ci yow dara am na solo am na solo ma ko joxe gratuitement te lii wallahi ki ma ko jox sët la si Cheikh Ibra Fall maa baax rek bàkki sëñ Tuubaa maa baax rek am na solo maa radda man ni bu ma catu sama bopp macha allah macha allah yàlla bu ma bon waay amiin amiin waaye amiin waay ndeysaan dégg nga waaw kon loolu na ko ñëpp di jëfandikoo parfum basmala waaw nga bind 21 bismillahi rahmaani rahim nga boole ko parfum basmala ak xeer yi sew nga koy diwoo cat bu mu fekkoon ci yow dalay bàyyi waaye saf na de boo ko diwoo sa yaram bi danaan fet mel ni ay melentaan la ci ay matt kon loolu na ci ñëpp bàyyi xel incha allah baatu macha allah waaw boo ko bindee 111 def ko téere mu faree ca ginnaaw nga wëree ko der bu ñuul lu waaye wax mu des ginnaaw kenn du wax sa kanam te lu ñuy gën a wax ngay gën a yokk wow lii du secret bu ni maye nii sax nit ki def mag ñi daan nañ ko bind juróom-ñaari yoon damm ci pusa jox ko gone mu takk incha allahu rabbi dana passé ak ngoneem gone goo xam ne dañuy wax ci moom ba ay waajuram ragal wala jàngkat boo xam ne balaa moo jàng si boppam day wëlbateeku féete sow jàng baatu macha allah juróom-ñaari yoon tufli ko raayee ko nag bu féetee penku sow lay féete mu jàng ko juróom-ñaari yoon bu tuflee buy raayu si xar kanam day féete penku mu raayu ko si xar kanamam incha allahu taala kenn mënu koo catu mu jàpp incha allah mag ñi day ñoom yi daan jëfandikoo dafa yomb de am na ci benn bu ñëw sama xel waaye dama ko sañu ta wax suñu baaxee ñu ko rek kii de yal na yàlla barkeel amiin amiin daan naa ko defal ay nit waaye daal lu doy waar la si cat sax waaw boobu waaye nañ jàll waaw nañ jàll de kooku moom boo ko jàngalee fii moom lu doy waar la lu doy waar la laa ilaha illa kon yooyu mag ñi dañ koy bind di ko sangoo ci wàllum cat dégg nga kon na ko ñëpp di jëfandikoo dafay baax lool baatu keef rek moonte day dindi cat waaw keef rek baatu keef nit ko bind ko lu bari am nañu ko bind 1111 di ko sangoo day dindi cat macha allah waaw dégg nga baatu saat kazalika moom day feeñal sax koo xam ne dalay yàq waaw ba ci nga àgg ba ca adat ba mujj ba nga ibbi ko dugal ca tulu kalay mbooleem say noonu nga yéene ci xamoo ko kay yàq say der wala nang yooyu nag dafa baax si ku ñuy wax si ginnaaw dégg nga waaw kon yooyu nit ki mën lii laa fi Xuraysin waaw képp koo xam ne suñu borom mënal na ko mu bind ko 17 fois mu uur tàggum tan waaw mu boolee koog moom am na nag ñu koy booleeg tàggum kii sarbet mais tàggum sarbet day jafe tàggum tan moo gën a yomb mu boole koog tàggum tan di ko sangoo cat du ko dugal ci bàmmeel loolu mënul nekk te kuy gudd fan lay doon Xuraysin dafay def noonu 17 Xuraysin ku ko bind képp koo xam ne ña ngi catu ci moom wala di yàq ci moom du mën ci moom dara tàggub tan lay wut waaye bu sarbet nag dafa am doole ndax day tax moom mu yëkkateeku ba noppi kenn mënu koo maasaleeg cat waaw dégg nga moo tax mag ñi daan jël tàggu sarbet boolee kook sarbet picc la waaw dégg nga waaw mën nañ ko foog sarbet yi ñuy woddoo te du sarbet moom sarbet picc la waaw tàggum sarbet ngay ut ak 17 Xuraysin nga boole ko di ko sangoo cat fu mu ko fekk daf koy dindi ba noppi da ngay am ak yëkkateeku bu bér bu fekkee tey jii nit ki tey suñu borom dafa dogal mu man ko lii mën na koo jëfandikoo benn guro gu xonk bésu altine mu jam ci juróom-ñaari puso boole ko xaax coy
boole kook feex kii xay boole kook sungufu wen mooy reenu wen wala xas ma mu boolee ko bu ko neexee xaax cooy bi ànd ca bu ko neexee du ko ca ànd waaye bu ko ca defee mu gënate ndax xaax cooy day toj liggéey te dafa baax lool ci dindi cat ak setal nit ci cat mu jël loolu boolee ko di ko sangoo sapat ay yaami incha allahu taala lu ko cat jàpp day baax dëgg la waaw loolu mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ci anam bu yomb te gaaw macha allah dégg nga te bokk na ci li nga xam ne tey képp koo xam ne suñ borom dogal na nga koy jëfandikoo incha allah di nga am ak yëkkateeku ak tawfeex goo xam ne dana dem ba yéem la dégg nga kon na ko ñëpp di jëfandikoo lu gaaw a gaaw la ci dindi cat bu utee sungufu ñoxo bere muy xaaxaam waaw kooku ku koy suuroo cat mënu ci yow dara waaw wow xaaxaam ku koy suuroo xaw ma kan waaye cat moom mënu ci moom dara kon loolu yëpp ñu fi joxe ku ci jëfandikoo benn yàlla na ci yàlla def barke baax na jërëjëf amiin mu ca mos amiin waaw mbokk internet yi tey sëñ Aliou Niang lii la leen indiloon si wàllu luy dindi cat mais ñu fàttaliwaat leen numéro yi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 jaajëf ba beneen yoon